ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal ku jug di màggal di yàlla màggal des na la màggal danañ la jiital corona mu ne màggal rek lu fi sëñ Bamba bàyyi woon danaa ko dundal. heure bi daaw suñu waxtaan tabaloon nga ma li nga xamante ni moo di homme de l'année 2019 ren ji boo koy tabbaat kan lay doon. waaw ren bu ma koy tabb sëñ Mountakha laa koy tabaat. encore oui. donc da nga may laaj lu tax. man du ma def leen sama bakken. macha allah. su ma demee bay far sama baay laay faral. ndax moo tax ñu xam ma. ak sama ndey. waaye corona bi mu ne bëreet. ñëpp di tiit nit ñi tëju. sëñ Mountakha di julli jumaa benn waxtu raw ko. ba ñu xëy fekk si ko ubbi jumaay Sénégal yëpp ngi julli màggalu Tuubaa ñëw ñu naan est-ce que màggal dana am ndax corona mu ne màggal rek lu fi sëñ Bamba bàyyi woon danaa ko dundal. est-ce que. sëñ Bamba du julli ci géej gi mukk ma ne duma julli ci jéeri yi sañu ma ko sëñ Tuubaa julli ci géej ñi géej garaawee ak problème yooyu na mu tolloon ak di ko xeex di ko fexeel sëtam ñëw toog fi mu toogoon. ni duma julli ji juma ndax feebar buñ ne ko fa dem est-ce que mënu laa wàll xalaatuma ko sama maam du julli ci géej gi mukk mu ti duma julli ci jéeri ji mu julli ci jéeri yi julli loo ñëpp màggal ñëw mu màggal Porokhane ñu ngi koy waaj sëñ Mountakha mooy l'homme de l'année ah oui sëñ Mountakha Mbacké mooy l'homme de l'année il faut partager ça oui. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey